yàlla boole yàlla nangu sunu jaamu yàlla xewal gi ne ci bis bi yàlla defal ñu ko ayu ñeenti bis yàlla musal ñu ci yàlla na yàlla saafara jàngoro yi ñu mu tëral yàlla yëkkati leen delloo si leen ci sunu mbooloo yi ñu koy sooxaalu di ñëw yàlla semp ko ci seen yaram ba mu set ba ñuy ñëw ak sago yàlla barkeel yëngutu yi kenn ku nekk métier ba nga yëngu yàlla nga ci yokk ba yëkku ñu amagul liggéey te toll ci liggéey bëgg a tekki yàlla jox leen liggéey yu barkeel ñi nga xam ne ñoo toll ci njàng yàlla mottali seen njàng leen ciy séntu yàlla defal leen ci lu kawe seen njot yàlla jubbale way jur yeeg seen i njaboot waaye borom kër yeeg seen i soxna ak doomu bàyyi ci kër yi ak wujj yi ci kër yi ak dëkkandoo yi yal na yàlla dëppale xol yépp ñu ànd ci dëgg di dimbalante di yéenante jàmm di seq jàmm di wax jàmm di dox jàmm yàlla defal ñu jàmm li tax jullit di am jàmm yàlla nañu ci yàlla xiir yal na yàlla saafara jàngoro ji nga xam ni nee nañu am nañu mu dal yàlla ko yàlla saafara waaye ku mu dalagul yàlla bu mu la dal yàlla ko yàlla sempi ci réew mi sempi ko ci àdduna bi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñi ñaan yàlla yërëmal ñu suñu way dawlu suñu way juri jiitu suñu mbokk yi jiitu bu wëlëri yàlla yéegaleen ci barsax Seydina Muhammad seen bàmmeel yi yàlla doon xaarukaay àjjana yal na yàlla yokk yërmande mag jéggal ci seen kaw ci barke Seydina Muhammad allahumma la tahrimna ajrahum wala taftinna baadahum yal na yàlla sàmmal suñu diine suñu ngor ak suñu bokk yàlla bu mu xajam àdduna yàlla bu mu xajam alaxira ñu nekkoon ci wax ci wàllu julli mbooloo nag maanaam xadis bi nga xam ne ñépp léegi late na mën na tax rek sax jullit war ko fonk ndax iza raaytum rajula yaataadu l masjida fashhadu lahu bil iman yàlla nee na bu ngeen gisee waajoo xamante ni saa boo demee ci jàkka ja fekk ko fa moo tax sax Ali ibn Abi Talib duñ ko laajee dëkkandoo bi ëpp àq ci yow danaan moo ne képp koo xam ne boo demee fajar taseeg moom ci jàkka ji nee na mooy dëkkandoo bi ëpp àq ci yow ndax kooku mooy sa mbokk dëkk ndax dañ ni julli fajar moom naafeq mënu koo matal waaw naafeq mënu koo matal parce que julli fajar dafa ànd ak ay contraintes yu bare moo tax mu ne woon sa dëkkandoo piir nee na mooy ki nga xamante ni saa boo demee fajar fekk ko ci jàkk ji waaw loolu nag muy lu am solo kon yonent bi nee na képp koo xam ne boo demee ci jàkk ja fekk ko fa nee na kooku xamal ni moom mooy jullit waaw kooku mën ngaa gëm ni lislaam dugg na ca xol ba parce que dañ ko laaj ni ko waaw léegi yaa Rasulullah xam na lu jullit mooy ko wax laa ilaha illallah rek mënatul lañ cee sempi waaw léegi nag da nga ni innamal muminuuna ixwa la alquran wax te léegi mumin al imaanu amrul qalbi ngëm yàlla ci xol lay nekk kon nan la ñuy xamee ku gëm ak ku gëmul waaw ndax yàlla waxul ni innamal muslimuuna ixwa de innamal muminuun la wax yàlla dañuy ñi gëm yàlla ay bokk lañ waaw bu ñu woon nag ñi nangu ay bokk lañu nga xam ni kon léegi ku ne laa ilaha illallah rek maanaam nga mën a dégg mais dañuy ñi gëm yàlla ñi nga xam ni gëm yàlla yegg na ci seen xol yi yooyu moom ay bokk piir lañ yu wax wala nga léegi nan la ñuy xàmmee gëm yàlla ba xam ñooñu mun leen nag iza ra'aytum rajula bu ngeen gisee waajoo xam ne ya'taadul masjid fu ngeen demee ci jàkka ja fekk ko fa fashhadu lahu bil iman rafet leen jot ni kooku gëm yàlla nga yegg na ci biir xolam ndax jàkka ku fay dem ànd ak teggin ya muy laaj nga génn sa kër dara yóbbuwu la fa nga jëm lu dul yàlla te bi dañuy waxante dëgg yàlla sam na la waaw dara yëkkatul benn intérêt yëkkatul benn contrainte yëkkatul la yow yaa bëgg dem jàkkaarloog yàlla kooku yàlla intéressé na la moo tax kooku gëm yàlla bu ko defee jéego yooyu nga jéego dem ba ca jàkka ja bàkkaar yooyu di watt boo duggee ci jàkka ja nga xam ne desetoo benn bàkkaar leeru yàlla day yomb mu dugg ci sa xol waaw boo fa fekkee nag koo xam ne lu gàtt mu wax la lu mën a gën a defaraat sa pas-pas mais sëñ bi bu yàggee tuuti rek nga nekkaat benn doomu aadama waaw bu yàggee tuuti rek jàkka yi bu ñu ko doon dundal dëgg-dëgg di teg jàkka yi ci yoon
mu doon place boo xamante ni danga fay jaamu yàlla bu sell boo paree ñu wax la kàddu yàlla nga defarwaat waaw ndax asalaamaaleykum waxandoo ko ay bokk bi nga ko waxee yaa ngi ko wax ak mbooloo asalaamaaleykum yéen ñëpp yàlla na ngeen am jàmm bis boobu saa yoo doxee lu dul jàmm waxu dëgg waaw yaa taxaw yàgg seen mbooloo ñun ñëpp ngeen asalaamaaleykum yàlla na ngeen am jàmm moo tax képp koo xamante ni maanaam ña nga ànd moo tax toujours damay wax ni ñun ñii di ànd di julli kenn ku ci nekk fexeel ba doon sa gendarme morom ci deram ci alalam ak ci deretam ndax posen la ci ñun kenn ku ci nekk sa deru morom posen la ci yow waaw maanaam loo def sa morom di koy gis ci saasi moo tax loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax waaw parce que loolu ak kóllëre la koo xam ni yàlla daf ñu ko fas kenn ku ci nekk nekkal gendarme ci sa morom waaw foo toog ñu tudd sa morom nee leen déedéet mel na ni yow lañ tudd waaw mel na ni yow lañ tudd ndax ay posen kenn ku ci nekk sa yàlla sa der sa alal sa lépp posen la ci sa morom bu ko defee loolu moo tax jàkka dafa am solo ci dund yàlla na yàlla nangul teg bi salaatu mustaqim wa salaamu aleykum wa rahmatullah